Abba No Stress Magaye Ndiaye cekke Boubacar Ndour Bouba Ndour mi nga xam ne mooy directeur du programme bu rajo télévision Futurs Médias la daal di toogal ci watam di ko tooñ naan ko Boubacar Ndour Abba No Stress dafay daal di daw aljuma ak samedi gi ñu dëgmal li ma lay ñaan mooy ndax duma la jox bile proposition nga daal di ma koy nangul moom Boubacar Ndour ne ko maa ngi lay teewlu Abba ci la ko xamal ne ko seen émission boobu nga xam ne da ngeen fay nekk rek di yuuxoo ko xuloo ndax du ngeen ko stand bàyyi Abba No Stress aljuma ju jot ñu daal di koy teg proposition kottu la naka nga koy jàngatee moom Boubacar Ndour daf ko delloo ab laajam di ko xamal ni ko ndax yow loolu noo koy jàngatee yow sa gis-gis laaj bëgg a am ba noppi lan ngay wax sénégalais yi aljuma ji moomatuma ko ñun waa groupe Futurs Médias moomatuñu ko Sénégal ci boppam ñooy ñu ko moomal seen bopp muy rendez-vous boo xam ne dañu koy seetaan saa su nekk saa bu aljuma jotee ñu bare bari dañu koy xaar ndax yow ak fi réew mi toll sañ nga fee teggi boobu lépp émission di fi teg ay émission wu reetaan ak xaqataay ak situation wu dëkk bi fi mu toll jamono ji le Abba ci la koy xamal ni ko réew mi ñëpp dañoo stressé wu te dañoo soxla reetaan soxla koo xam ne daf leen di teggal seeni stress ak di leen reetaan loolu mooy tontul Abba ci kaw Boubacar Ndour moom Bouba Ndour mu ngi koy xamal ni ko waaye daal ak lu ci mën a xew itam jàkkaarloo bi dafa nekk émission boo xam ne émission bu ñëpp di bàyyi xel la aljuma ju jot doon te man Boubacar Ndour nekkuma fa koo xam ne dañu may seetaan waaye am na ñeneen ñoo xam ne nit ñu am solo lañ ci mim réew te ñooñee dañu leen di faral di bàyyi xel kon nag nekkul lu yenu maanaa ñu koy stand by di ko yóbbu ci leneen Awa Balde mi nga xam ne daal dinay gën a def benn vidéo amee ci aw sànñ gu doy waar dañoo duggoon ci biir këram cambriolé ko jël nañ fa xaalis ak ay bijoux en or yoo xam ne moom mooy ki ko moom Awa Balde dafa génn ci benn vidéo di ci xamal sénégalais ne leen yéen ñi nga xam ne yéen a jëf ji ni mel man mënoo leen maa yëngal mënoo leen maa tax a deltu ginnaaw mënoo leen maa xoqatal te itam mënoo leen maa tiital te alal ji nga xam ne moom ngeen jëlee fi man may ki ko liggéey maa ko ñàkk maa ko moomal sama bopp te itam dinaa liggéey waat ba am ko lenn daal maa ngi koy xamal ñëpp ñu déglu ma na ma ñëpp nekkal ay témoin mooy man mi nga xam ne maa di Awa Balde du ma deltu ginnaaw du ma bàyyi te itam kenn du ma xoqatal nitu fit dëggantaan la amut lenn luñ ma mën a def ba ma mën a deltu ginnaaw ci li ma nekk damay gën a dëggal damay gën a taxaw ci yoon bi nga xam ne ci laa nekk Lamine Ndiaye daal dinay dëggal Soumboulou Bathily ak la mu joué ca série boobee ñuy woowee Bété Bété Lamine Ndiaye kenn ku ci nekk xam na ko di acteur bi gën a mag fii ci Sénégal moom Lamine Ndiaye mi la mën gi mu mën wàllu théâtre professionnalisme gi mu koy defee saa su nekk ak i tamit rôle yi nga xam ne jot na ko fay joué ñëwaat na ci rôle bi nga xam ne jotoon na ko joué ci ay jamonoom te mu nekkoon ca borom ñaari tur yi nee na jamono joojule bi ma ko joué ba noppi bari woon na coow lu tàbbi woon ci sama kaw lu nekk dégg naa ko ci ay xeetu musiba ak melengaan lu nekk itam teg nañ ko ci sama kaw der lu nekk itam jiiñ nañ ma ko waaye lijjantiwu ma ko loolee lépp teguma ko fenn dama ko daal di jël gas ba mu xóot ma daal di koy suul wéyal sama carrière ndaxte am na loo xam ne soo ko dee joué boo duggee ci rôle bi ba jeex tàkk ñëpp danañ la ko daal di bàkke coow li tàmbalee jub ci sa kaw kon nag Soumboulou li mu def jéggiwul benn borne deful lu ëpp dafa daal di joué rôle bi comme ni mu ko war a joué daf koo joué en tant que actrice dëggantaan man nag ñi nga xam ne ñoo di waa Evenprod li ñu def lu ma neex la ndaxte Bété Bété ni ñu ko duutee baaraam di ci joué jamono ji la amul kenn ku ko ñeme woon a laal muy sujet bu sensible ñoom nag suñu demee ba osé daal di koy laal def ci lu am solo ñëpp di ko déglu di ko bàyyi xel ñu ci yeetal nit ñi ak di ci yee nit ñi di ci xamal nit ñi lépp loo xam ne mu ngi ci biir ci ay conséquences ak li ci aju loolee dañ leen cee war a sant dañ leen cee war a jaajëfal moom mi di Lamine Ndiaye défendre na Soumboulou ba noppi itam daal di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo di waa Evenprod di sàkku ci sénégalais yi ñu comprendre te xam ne rôle nit ki su ko joué ba jàll ba mu jeex tàkk ci moom ba mu def ko na mu ko war a defee fokk rek nit ñi daal di ciy wax waaye bu ñu jaawalee entre personne ak personnage nañu koy différencier ndaxte ñoom ñaar bokkuñu ñaari artistes yu bokkul yi waaye saa su nekk dañuy bokk seeni musique muy Fally Ipupa ak Youssou Ndour nañu ko annoncé woon defee nañu ko noonu ne génn nañu seeni clip ginnaaw bi nga xamee ne Youssou Ndour moo fi invité woon Fally Ipupa ci benn albumam boo xam ne ci la bokkoon ak moom benn suway bi la yoon nag Fally Ipupa ci boppam moo ko daal di invité kon nag mu ngi firndeel ni du benn yoon du ñaari yoon ci la ñuy bokk seeni way di ko partagé ak seeni fans bi la yoon génnewaat nañu beneen clip boo xam ne clip bu neex la clip bu doy waar la clip la boo xam ne dina bëggal seeni fans ak melomaan yi nga xam ne dañuy bëgg musique fépp ci Afrique wala sax ci àdduna wërngal këpp Guy Marius Sagna tuub na dugg ci diine ñu tuddee ko Mohamed Sagna moom Guy Marius Sagna ginnaaw ba mu tuubee dugg ci diineel islam ji lee seede ne amul benn buur bu dul yàlla gëm ni itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawub suñu borom bi nga xam ne moom la wàcc ci kaw suuf. moom Guy Marius Sagna daf caa jaare takk ab soxna maanaam ñaareel lañu ko daal di maye doom ci Juma Jeng Jaxate lañu ko daal di jébbal def ko ab soxnaam moom mi di Guy Marius Sagna gannaaw bu mu duggee ci diina ji ñëpp ñu ngi koy souhaiter bienvenue nan ko ndaanaan bi jàmbaari fàkk tëdd bi xeexkat bi nga xam ne sa askan kott moo la ñor sa askan itam kott moo la neex ngir ñu mën a jëm ci kanam ñi ngi lay dalal jàmm ci diinal islam tey tamit nag soxna si nga takk yàlla na la jikk moom mi di Mouhamed Sagna mi yaa gise moom ci boobu lépp jamono ma ngay fecc di def li nga xam ne moom moo di ab challenge ci benn son boo xam ne jaara bu seen petit gàlle ak karabalik ñooy ñi ko seex muy son boo xam ne jamono ji lee ñëpp ñu ngi koy challenge ci réseau social bi foo tourné ñu ngi challenge boobu lépp son ndax neex gi mu neex muy wax ci wàllu mbëggeel ak la ca aju mi yaa gise comme ni ma ko tàmmalee ay fansam ak ñi nga xam ne dañu koy faral di topp ci ay réseau social am daal dina leen di bégalati ci benn vidéo boo xam ne daf cee def challenge bi moom itam ci son bi nga xam ne jaara bu seen petit gàlle ak ki nga xam ne moo di karabalik ñooy ñi ko génnee beneen nitub seen petit gàlle muy ndaxte ma nga xam ne jamono jile léegi animatrice la foofu la ca télévision Futur Média ñu ngi koy gis ci benn vidéo boo xam ne ma ngay waajal plateau bi nga xam ne mooy plateau Weekend Start boobu plateau Weekend Start fa la nekk di daal di def ab senebam boo xam ne ñu baree bari dañu ko reprendre ma nga ca sañse lu jekk ba noppi itam wane ab taaram moom mi nga xam ne moo di ndaxte ginnaaw bu mu defee formation ci li nga xam ne moo jëm ci mbirum télévision ak la ca aju léegi nag télévision Futur Média jël nañu ko def ko ab animatrice mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy animé yenn émission yi bokk na ci yooyu le Weekend Start gi nga xam ne dafay am foofu la ca télévision Futur Média audio fuité bu ñaaxarañ loo bu Wally Ballago Seck ñaaxarañ loo sinapeur bi nga xam ne ñëpp ko xam ci Sénégal ci benn audio boo xam ne ma nga cay wax ak kenn fii ci Sénégal di ko xamal ni ko am na ku ma la booleel koo xam ne dafa bokk ci benn barab bu ñuy liwee ay oto ñu koy tuddee Sénécartour kooku le dafa am benn mbir moo xam ne dafa dox diggam ak Awa Baba Thiam ndaxte Awa Baba Thiam dafa juddeeloon ci moom ab oto boo xam ne daf ko luy woon amel ko 1,900,000 yooyu mënagu ko koo fay ba léegi nanguwu ko koo fay te itam boole naa la ak moom nga daal di koy jàppale ci problème boobule loolee nga xam ne jot naa xew ñaaxarañ loo génne boobu lépp audio ñi nga xam ne ñoo di waa Sénécartour di tuumal Awa Baba Thiam lu jëm ci mbirum oto boo xam ne daf koo jëloon ci ñoom luwe ko ci ñoom te ba léegi fay leen seeni ko par Awa Baba Thiam bàyyiwul mu seddee noonu dafa daal di porter plainte jàkkleel ko waa Sénécartour ndaxte dafa jàpp ne dañoo bëgg a yàq aw deram acharnement bi dafay bëgg a bari ci Awa Baba Thiam fu ñu tourné am ko Awa Baba Thiam bàyyil ko Awa Baba Thiam tax na moom Awa Baba génn na bàyyiwul mu sedd dafay daal di porter plainte ngir leeral yëf yi nga xam ne moom la ñu gàll ci aw ndoddom ci waa Sénécartour daal di ko koy gàll ñaaxarañ loo génn ko mu ne fàng dang Sénégal gi yëpp di ci teg seeni bët moom ñaaxarañ loo ñu baree bari ña nga koy yedd ci boobu lépp audio fuité di ko xamal ni ko li mu def rafetul jekkul jaaduwul en tant que góor koo xam ne dangaa nekk ci Wally Ballago Seck Wally Seck Awa Baba Thiam di ab gorom waroon nga kaa mën a sàng sutura même bu dee lu am la itam waroo woon woo kenn di yónnee di wax aka defi yëf ba yëfi di fuité ñëpp di ci jot waroon ngaa xool noo ko lijjantee donte ne Awa Baba Thiam bu dee sa jigéen la te muy dëgg mënoon ngaa yëkkati sax say koppar dem fay ko te coow du jóg moo gënoon ngay woo nit naan ko am na kaabu am ci diggante Awa Baba Thiam ak waa Sénécartour lenn lu ci nekk ña nekk ca commentaire ya ña ngi ko yekk ci xeetu musiba ak mbelengaan le fépp foo seen audio fuité boobule commentaire ya ñaaxarañ loo du ca doy bay des ndaxte gaañ yi ñëpp ci kawam la ñu dal ba noppi itam défendre kii de Awa Baba Thiam